صفيت عمري وكفيتني الخجل يا ذا البقاء وكفيتني الوجل. waa kay mbokki téléspectateur GMT TV ni ñu leen ko diggee woon léegi ci liggéey bi xam ngeen daayira Moukhaddamatoul Khidma ñoom itam sëriñ bi daf leen dugaloon ci liggéey bi ngir seen yittewoo gu ñu yittewoo xam-xam ndax liggéey bi ñuy liggéey dafa takkaloo ak xam-xam ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma liggéeyu jumaa ji rek waaye tasaare njàngaleem sëñ Touba dafa bokk ci seen i ahdaaf seen i objectif ba tax na ci la ñuy liggéey gis ngeen waxtaan yi ñuy def ci koor gi jotaay xam-xam yi ñuy def ci màggal yeeg yu bëree bëri moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha boole woon leen ci liggéey bi mu ñu amoon ci taxawaay ñi ngi ak sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne kenn la ci kilifa daayira Moukhaddamatoul Khidma waaye itam jiite commission culturelle bi nga xam ne moo bootu ci biir ci daayira Moukhaddamatoul Khidma sëñ Abdou Lahad ñu bëgg a laaj ban taxawaay la daayira Moukhaddamatoul Khidma am ci liggéey bu rëy bii nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha sumb na ko ci mu jëm ci xam-xam muy université bu mag bi nga xam ne moom la fas yéene taxawal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ñu ngi nuyu ñi seetaan GMTV yëpp sëriñ Ablaye ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ndokkeel xalif général de Mouride sëriñ Mouhamadoul Mountakha ci jëf ju rëy ji nga xam ne tey ji moom lañ teewee muy teg première pierre université Khadimou Rassoul. wax nga dëgg daayira Moukhaddamatoul Khidma ci xalaat bi ba sëñ bi xalaatee xalaat bi rek ca ñëm woolu woon bi nga xamee ne sëñ Ahmad Bari yi mi nga xam ne moom la coordonné loo liggéey bi ci daayira yi nga xam ne ñi dañuy yëngu ci xam-xam bokk na ci ñi sëñ Ahmad Bari yu yónnee leetar mu jaar ci kilifa gi mu ñëw ci saasa daayira Moukhaddamatoul Khidma bind na xalaatam maanaam ni mu xalaatee ñu doxalee ci doxalin bi jébbal ko suñu Ahmad Badi yu ci saasa man ak suñu Afee Muxtaar ñu àndoon jébbal ko teewul tamit bi ñu noppee tamit sëriñ bi dafa wéyal loolu ñuy def ay atelier yooyu nga xam ne moom nga dégg suñu Ahmad di leeral léegi ci waxtaan wi ci jotaay yi nga xam ne moom lañ doon def ci kër sëñ Touba gi muy ay ñetti fan wala ñeent ëpp na ko ay fan yu bëri am na benn groupe WhatsApp tamit bu ñu ubbi woon boo xam ne man mii lañ ci dugaloon ak ñeneen ci pour ñuy participer ci wan façon njàngaleen la ñu war a jàngale ci daara ji. daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi leen orienté woon ci jotaay bi nga xam ne ñoo doon xalaat ci wàllu njàngum majaalis man ak ñeneen la fa daayira bi daa yebal teew nañ ci ay réunion yu bëree bëri ba nga xam ne lañ tënk xalaatu daayira Moukhaddamatoul Khidma ma nga ci kon loola mooy li war a wéy ci fii ci daara ji loolu ci liggéey bi nga xam ne daayira bi def na ko bi nga xam ne tamit liggéey bi mi ngi war a def tegu xeer wi xam ngeen ne daayira bi sëriñ bi woo na ko ngir boole ko ci ñi war a organiser mbir mi muy ñëw taxaw yor wàllu accueil ak héberge kenn ku nekk xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma tamit seen yëngu ci wàllu mën a organiser ak mën a nos mbir ak seen xàmmee kilifa yi dëkk bi xàmmee tamit nan la ñu doxalee ak ñoom loolu it tax na waaw mu mel ne loolu expérience la parce que daayira Moukhaddamatoul Khidma màggalu Touba mooy si événement bi gën a rëy ci Sénégal bi gën a rëy ci yoonu Mouride te daayira Moukhaddamatoul Khidma moo yor foofu accueil ak hébergement chef religieux ba ci cérémonie officielle bi kon mel na ne expérience boobu la sëriñ bi xam ak pëstef boobu ba tax mu impliqué leen ci liggéey bi waaw loolu tawfeex Sëriñ Tuubaa la ndax boo xoolee mel na ne lépp loo xam ne lu aju ci diine la ci Touba ak bitti Touba ci yoonu Mouride yor ko daayira Moukhaddamatoul Khidma faw ñu woo leen ci ngir expérience bi nga xam ne am nañ ci loolu ndax boo xoolee 94 ba léegi di ñaar fukki at ak juróom wala lu ko ëpp te gis nañ leen natt nañ leen ba tey ci liñ leen di dénk ci loolu ni mu amee na jaax ni mu réussir loolu tax na liggéey bu mag bii nga xam ne lu ñor sëriñ bi la mooy procès bi ko gën a ñor te mooy li nga xam ne mooy liggéeyam tax na li ma ko waxee léegi ca tàmbali ba daayira bi xam ngeen ne kenn dul nattable seenu participer ci luy doxal xam-xam ak luy jëriñ nit ñi ci lu aju ci njàngaleem Xaadimu Rasuul moo xam ci ay waxtaan la moo xam ci génne ay téere la moo xam ci def ay film ay documentaire yuy jàngale sëriñ bi kon su ñu defal sëriñ bi lu mel nii te war cee feeñal njàngaleem sëriñ bi jaaru na ñu woo leen ci ba loolu moo tax ni ma ko waxee ca ba ñuy xalaat ak ba bu dee wàllu xalaat ci wàllu xam-xam ña nga ca su dee wàllu organiser ña nga ca kenn ku nekk xam nañ ni ñemee ni ñu joxee seen bopp ci wàllu fàtte seen bopp ngir liggéeyal sëriñ bi lu wàllu xidma moo xam coono la moo xam joxe la moo xam lu mën a doon loolu ña nga ca tax na loolu moo tax sëriñ bi yittewoo leen ci côté boobu kon yàlla ñu Sëriñ Tuubaa di gën a tawfeexal ba loolu ñu bañ cee gis suñu bopp ba saa suñu woowee rek
ñu defee ko nu kawe njortu nu raw ni nga xam ne noonu la ko bëggee barakati xaadim rasul te liggéey bii it nga xam ne tàmbali lañ ko tey ñun ñëpp ñu fekk sottal ànd kook sëriñ bi lu yàgg te suñuy jumtuwaay suñuy njaboot ñu fekke ba ñuy génn ci université bi fii ci seeni diplôme ak suñuy sëtaat barakati xaadim rasul sëñ Tuubaa mën nañ ko ñu ngi koy fas ci bis bi di ñaan suñu borom mu defal ñu ko sëriñ Ablaye jërëjëf sëñ Abdou Lahad kon mbokk yi ni ma leen ko waxee woon taxawaayu daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bii nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Muntaxa woote ni ko sëñ Abdou Lahad waxee muy ñaari pàcc yi bi ñu bokkee ci atelier yi kuréel yi bi xalaat bi génnee rek te ñu yónnee leen xalaat loo leen ci ñu joxe seen i xalaat waaye teewul dañ leen a woo impliqué leen ci liggéey bi boole leen ci kuréel yi nga xamante ne ñoo doon taxaw ci njàngu majalis mi waaye itam gis ngeen ci organisation bi itam dañ leen ci impliqué ngir seen expérience waaye damay wax ne kuréelu xam-xam ci Touba ku tudd daayira Muxaddamatul Xidma tudd Rawdu Rayaahin da nga tudd liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def ci jotaayu xam-xam ci yee nit ñi ak jàngal leen ak gindi leen ak tasaare njàngaleem Serigne Touba kon ni ñu ko waxee rek ay jumtukaayu Serigne bi lañ yoo xamante ni jamono bu ne bu leen Serigne bi soxla pare nañ pour fàtte seen bopp fàtte seenu jot fàtte seen alal fàtte seen lépp ngir jébbal ko Serigne Touba kon yal na yàlla yàggal loolu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. فديتني بذي الكفور والكسل وجدت لي منك بما عيبي غسل رفعتني لك بما منك نزل يا من كفاني عدوي وانعزل